assalaamu aleykum ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacké ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor ñaari rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci lixlaas juróomi yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko tabaxal kër yu rëy ci aljana loo xam ni dana am juróom ñaari néeg yoo xam ni lépp wurus lay doon néeg bu ci nekk dana am junniy lal bu ci nekk benn soxna dana ca nekk te dees na ko ca bindal tuyaabay ku wóor 20 at ak ku julli junniy rakka jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra bi yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam